ayca lan nga ñu indi ci li nga xam ni mooy xibaar yi Pape Matam. Alors merci encore une fois c'est un plaisir comme ni ñu koy waxee à chaque fois. lu soxal wàllum xibaar yi ci tënk dañ koy tàmbalee ak foofu nga xamante ne moom moo di ca douane Bakel jamono ji nga xamante ne crue bi mi ngi fay def ay ravage ba tax na nag waa sapeur pompier bu nga xamante ne ñoo nekk ca douane Tamba ñoom nag indi nañ seen dimbal jàppale askan wa fa ne ngi ab gaal goo xamante ne dañ leen di jàppale rek ngir ñu mën a doxi seen i soxla ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moom moo di capitaine Ousmane Lo. On a mis un important dispositif donc yoo xam ni 54 gradés sapeur la ñi nga xam ni fukki ay plongeurs lañu ñoom la ñuy def ci ñaari points yi mooy hauteur Néma ak hauteur Niawlé mu am 10 infirmiers yu ànd ak am ci équipage bi pour au cas suñu amee besoin sanitaire ñu mën a renforcer ak lu ñuy wax personnel ramassage. ñun am nañu ñaari embarcation yu ñu indi mooy bii bu ñuy wax type Tornado ak beneen bi ñuy wax type 1000 Pro. benn véhicule boo xamante ne mooy indi xëcc moom la ñuy wax véhicule GREP ak ñaari véhicule commandement mooy permettre officiers yi di ñëw di coordonner action yi xam ne moo nekk fii pour dimbali population bi nga xam ñoo nekk sur site ñun dañoo def ñaari équipe ci benn pont Nawle ak benn pont Néma. Bagal moom Tamba 200 lañ koy doxalee nii yaa ma gën a xam Tamba 200 traversé waaw yaa ma gën a xam waaw loolu lañ koy yóbbee nii. léegi nit ñi nag. nit ñi moom 200. waaw loolu lañ koy yóbbee. waaw moto ak borom moto 500 loolu lañ koy yóbbee nii. ayca noonu la ñuy wéyalee li nga xam ni moom moo di xibaar yi fii ci la télévision Touba TV la télévision qui nous rassemble ak Ligue des imams du Sénégal ñoom nag amaloon nañu ab janook taskatum xibaar yi ngir wax rek askan wi ngir ñu mobiliser sunu doole ngir jàppale waa Bakel ak Dandamayo ba ci kaw noonu nag ki nga xamante ne moom moo di imam Dame Ndiaye mi jiite bile lig nag moom njëkkati na ay kàddu ñel rek wàllum violence bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci langue politique bi te di woote ngir jàmm mën a am ci Sénégal ñu àndandoo teewlu imam Dame Ndiaye. néew ci lu ñu man li gën a néew ci lu ñu war mooy ñu ñaax jullit yi ñu jàppalante ndax jàppalante dafa war ci heure yëpp cib jullit rawatina bu coono amee te wax dëgg yàlla citoyen wala jullit bu ndox jël këram jël ay toolam kooku jaaxle na. fan yi dañoo am sax kersa ndax dañoo defoon ne Sénégal passé na xuloo xeex ak dóorante vraiment xaw ma lu ko fi indiwaat boobu seytaan lu ko fi indiwaat waaye lu jar teg ci suuf la ñu nu neen la vraiment nañ jël suñu sago dal bu baax a baax yéenante jàmm kenn ku ne waajal élection yi ba élection yi jotee nga dem ka nga jàpp ne moo gën assemblée nga woteel ko loolu daal ñi ngi koy ñaan ñëpp di jàpp ni ñëpp. ak Tahirou Sarr mi nga xamante ni moom mi jiite liste les nationalistes moom nag bëgg rek ngir li nga xam ne moom moo di étranger yi ñu mën a am ay carte de séjour bu ñu nekkee ci biir réew mi loolu it mu yëkkati ko rek ginnaaw bi nga xamante ne mi ngi doon amal ay campagne moom it di wax ni rek Sénégal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di étranger yi war nañ leen mën a régulariser ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ne moom moo di Tahirou Sarr. waxtaanal ci mbiru sàccum këyit bi ci dëkk bi maanaam mooy suñu problème mu état civil bu Sénégal am Sénégal dëkk la boo xamante ne daanaka étranger la fi ñëw au lieu ñu jox ko këyit pour ñu mën ko ràññee moom at Sénégalais bi mais duñ ko def day ñëw dëkk toog fi yàgg fi mu dem ba soxla këyit parce que c'est normal nit dafa soxla këyit pour dund nem mala yi ñoo am këyit kër yi ñoo am këyit oto yi ñoo am këyit donc nit dafa soxla këyit pour dund léegi dañuy dem ba benn instant dëkk bi état bi jëlu responsabilité jox këyit bu ñuy wooyee carte de séjour wala këyit bu ñuy tuddee titre de séjour étranger bi léegi du coup étranger bi su fi demee ba yàgg day soxla am këyit nan la koy amee day dem ba ci état civil yi mën ko fa jëndee te loolu lenn kese moo ko waral mooy dañoo am benn état boo xam ne depuis plus de 60 ans dafa ne carrément du ma jox étranger këyit léegi dem nañ ba étranger yi nag mët nañ fi ay millions te fii lañ bëgg dëkk fii lañ bëgg toog jóge seen dëkk te seen dëkk amul guerre amul dara ñu bëgg fi fatu parce que Sénégal mooy dëkk boo xam ne lépp fi yomb maanaam mooy ñun sénégalais yi ñoo sonn waaye étranger yi fii ñoom sonnuñu këyit yi nag ñu ngi koy jëlee benn ci état civil bi beneen bi tamit maanaam ci fu ñu koy defaree carrément muy suñu pièce d'identité yi dañu am problème mu këyit muy carte d'identité am problème mu passeport bi ci njëkk da ngay gis benn sénégalais boo xamante ne day am maanaam benn këyit ñetti nit ñoo koy am mooy maanaam volet 1 bi ki nga xam ne moom dafa ñëw tudd si doomam moom lay ñibbee volet 2 bi des war a dem tribunal de grande instance
maanaam am na koo xam étranger da koy jënd volet 3 bi nga xam mooy des te miir bi tamit étranger da koy ñëw jëndaat maanaam benn këyit ñetti nit léegi nag soo demee ba benn instant nga soxla carte d'identité wala nga soxla passeport ku ko njëkk am si ñoom moom lañ koy jox. tey dama leen bëgg waxtaanal ci mbiru sàccum këyit bi ci dëkk bi maanaam mooy suñu problème mu état civil bu Sénégal am. fi nga xamante ne moom moo di xibaar yi ci tënk dañuy dem Soxna Jaara fi nga xamante ne moom moo di